bismillah kon ñu dem ci bindu fiq waaye nag tey dañuy dem ci masala mu am solo moo xamante ni toll nañ ci fi ne lool muy li ñuy wax zakatul fitr mooy asakay murum koor moom lañ fas yéene jàngale incha allah ci bunt yi di ñëw muy ñaari bind lañ koy def xëy na wala ñett ngeen jaa bari ngir comme li ci aju dafa bari rek ñu koy fas yéene yaatal ba ci duñ ne danañ indi lépp waaye ñu fexe ba li ci nit ki mënta ñàkk mu xam ko. asakay murum koor farata la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi. xam ngeen ne atum ñaareel mi ci gàddaay gi liñ ci farataal bari na weeru koor bokk na ci ak yu bari ci ponk lislaam yi lañ ko farataal. asaka la ju am solo lool day mel ne ci liy mottali weeru koor gi ci la bokk comme ni ko yonent bi waxee rek tuxratun lis saa'imi min al-laghwi war rafas day mel ne daal dana yenn manki yi am ci koor gi asakay murum koor dana koy mottali kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. asakay murum koor moom lañ tuddi zakatul riqaab ñenn ñu tuddi ko zakatul abdaan benn la mooy asaka la ju xorom bokkut ak asaka ji ñu xam mooy zakatul amwaal ndax zakatul amwaal xam nga bari nay sart ak i condition kii la war asaka ji nag ku di jullit war na la muy murum koor moo tax daanaka ñenn ñi sax jàpp naan sarax xeeti sarax la ñëpp la war riqaab kum mën a doon war na la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal xam ngeen ne yonent bi lu mu farataal farata lay doon ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi qad aflaha man tazakka am na ñu ko tekkee asakay murum koor ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi bi ko yonent bi farataale dafa yónni nit kuy wër di wër ci Madina daan ne asakay murum koor de waajibatul war la kon ñu xam ne war la sunna moo ko farataal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal. farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitr saa'an min tamrin aw saa'an min sha'ir ala al abdi wal xurri wal zakari wal unsa wal sagiri wal kabir min al muslimin ñëpp lañ ko farataal ku di jullit rek ci am ko farata la ci yow mag ndaw góor jigéen gor jaam ku mën a doon rek kon mat na bàyyi xel. asakay murum koor kañ lañ koy génne muxtaaram mi ngi tàmbalee ci ni ko waykat boo waxee rek Cheikh Mahmoud Mawlud muxtaaru ixraaji zakatil fitri qabla salaatihi wa baad al fajri bisub julli korite lañ koy génne waaye bu fajar jotee ci bisub julli fajar googu lay doon ak njëkk ngay julli ji korite diggante boobu nag xam ngeen ne yaatuwut lool du sori waxtu ak dara wala ñaari waxtu xam ngeen ne waaye tegtale wut ci ne ku ci génnewul rek murum koor mi baaxul waaye nag boo ko mënta ñàkk génne wala mu xat ci ber ko génne ko tànn ko teg ko foo xam ne danga ko mën a joxe kon loolu mooy waxtu wi ku ko génne waxtu wi nga ko war a génne nag ginnaaw bi nga amoo koo ko jox ba mu sànku alaa kulli xaal na nga xam ne loolu àgg na génne nga ko ba noppi man axrajal fitrata ba'da ma alayhi wajaba ajzaat wa in daat alayhi. murum koor yitteel gum yitteel tax na ba ñëpp fonkoon ko gis ngeen suñu sëriñ Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu bi mu nekkee ci géej gi ci xissa bu daw yaram boobu bi mu tawassul ne yow yàlla de woor naa ni nga ko diglee julli naa korite doon te sax julli gi dana waar lool ndax amut ñu ngi ko àndal ñu bari bi ma noppee nag daan ne ko nag na la wóor ne nag awma asaka bi ma joxe xam naa ci tolluwaayam tolloon ne ko sax kat même bu ma amoon asaka it ku ma ko jox du ma ko am waaye loolu li nga ci déggee ku ma ko jox du ma ko am waaye loolu li nga ci déggee mooy feddaliku gum gu liy feddaliku rek tax na ba mu nekkee ci condition ci jafe-jafe yooyu sax mu sonn ci noonu wan ko ne ko ñàkk a yor lu ma génne asaka moo tee ma génne ko ci sax kat jàpp naa ne même bu ma ko yoroon du ma am ku ma ko jox loolu nag tolluwaay bu kawe la waaye liñ ci war a jàngate rek ñun fonk asakay murum koor ci lan lañ koy génne mooy ci dund bi gën a bari ci dëkk bi nga nekk rek. man bu ma nekkee Touba dund bu waa Touba li fi gën a bari ci yi may waaj a lim muashar yi may waaj a lim ci nga koy génne bu fekkee dama koy génneel kaneen ku fi nekkut musaafir wala yooyu kooki li ci am solo nag mooy dëkk ba mu nekk moom kan koy génneel moo ci am solo moo tax kon moo ci am solo waaye nag xam ngeen ne bu dee Sénégal ak réew yu bari dund bi benn lay doon. zakatul fitr dafa am ay juróom-ñeenti xeet yoo xam ne ci la ko yonent bi limoon nga xam day mel moom lañ ko daan génne xam
xeeti dugub la, sha'ir noonu, zabib, sult, tamr, uruz, doxun, aqit, durra, mboq, tàndarma, façon xeeti ñeent yooyu juróom-ñeent yooyu dañ daan wax ne da ngay xool li gën a bari ci waa dëkk ba la ñu dunde ñu génne ko ci juróom-ñeenti xeet yi. bu fekkee juróom-ñeenti xeet yi amu fi nag nga xool ci la waa dëkk ba gën a bari ci lu ñu dunde loolu la kon noonu lañ koy génnee. nan lay toll? saa lay doon. saa xam naa dana manqué 2 kilo par kenn léegi tuuti, waaye nag comme asakay murum koor li ngeen wax dafa xaw a niroog dara ci sarax, sartuñ ci kon saa bi sax même boo ko amut am genn wàll gi joxe li nga am. xam ngeen loolu kon tegtale ci leen ne kon joxe gi moo am solo. dañ na doonte sax da nga koy leb, am nga lu ëpp sa dund tey, ku am lu ëpp dund li nga war a dundee ci koor gi génne ko donte da nga koy leb lañ wax. bokk na ci it loo xamante ni donte sax jamono ji dafa weesu ca jamono yi yaakaar nga ne boo ko leboon mën a fay mën nga koo leb te it du la weesu mukk, saa soo ko amee bu jàllee mën nga koo joxe. laa tasqutu bi mudyi zamaniha la muxtasar xëy wax. kon day gën a tegtale ci rek ne ci lu ñu war a génne la, bëreewul noonu nag. yow yaa koy génne, yow jullit ak képp koo xam ne dundal ko war na la, say doom donte ay mag lañ, soxna seet ñu mel noonu. waaye nag sart yi mooy nañ doon jullit rek, ñooñu kon danga leen ko génneel jullit, nañ doon jullit ñu ngi koy génneel it. koo koy jox baax na, waaye nag ñi ñu war a jox asaka ñëpp mënees na ñii li ci am solo rek mooy xor da nekk asgor nekk ab faqir. dafa mel ne njariñam daal bokk na ci liñ wax, day laabal nit ki bu baax a baax, day tax mottali li ko manqué woon ci koor gi, day dugal yërmande ak cofeel ci xolub jullit. xam nga ne bisu korite kenn dem di yalwaani metti na, moo tax kon ñu ne boo amee lu ëpp sa dund bisu korite rek xamal ne war na la. loolu rek kon mooy ñëpp la war. moo tax sax gis nga ñu naan donte da nga koy leb boo yaakaaree fay ñaan la même bu weesoo joxe ko. tudfa'u kon kiñ koy jox mooy xorrul faqir muslim, tudfa'u lil xorril faqir lil muslimi ala al asah ila xususal mu'dami. xeeti asnaaf yi ci des nag taxut ñuy wax ci asaka naan la kuy xareek kuy nangam ak kuy nangam, déedéet xorr faqir muslim, as gor ku ñàkk nekk jullit. kon nañ ci fonk bu baax, am na solo lool. kan lañu jox asaka ji mburum koor? nee naa la saa lay doon, dana manqué 2 kilo. saa mooy 4 muddu ci muddum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xamoon ngeen bu yàgg nag muddum yonente bi suñu mag ñi daan jógee Makka bu yàgg daanañ ko àndaale di ko ci natt. bu ngeen ko seetloo yéen ci imaam yi ak yenn nit diine yi daanañ ko am, nit ñi di ko abusi ci ñoom. waaye daganan lañ nga jël benn saa jox ko séddale koy miskin yu bari, ni ki doon ba tey jël saa yu bari jox ko benn miskin ba tey loolu dagan na, dara newu ci. jël saa yu bari moom ay muru koor yow diw jox ko benn miskin dagan na, jël benn saa séddale ko ay miskin ba tey ni ki doon dagan na. kon bu waree rek alaa kulli xaal loolu dara newu ci. mooy saa bi ngay génneel ko sa soxna, génneel ko di boole ko jox ko nit baax na. boo fekkee 2 miskin ñëwandoo nañ ci yow benn saa doon nga joxe ban ngeen ko séddale. am na lu ci borom xam-xam yi daganal muy fuqaha yi. man imaam ju maandu bu fekkee am na sa imaam man nga koo dajale jox ko. imaam yi nag li jariñ imaam yu maandu la ñu doon, ñoom tam dañ koy dajale, ñooy gën a xam ñi nga xamante ni ñoo ko aajowoo, ñu dem jox leen ko. kon dañ leen koy jox. bu ngeen seetloo ci dëkk yu baree bari ba ci Tuubaa gi sax daa nga gis seetlu imaam yi foo leen fekk bisu korité ak tabaski dañ koy dajale, waaye da nga gis mu bari lool. xamoon nañ ci bu yàgg ay imaam yoo xam ne dugub xeeti kii yooyu ñu ci joxe li lay xamal ne mburum koor da nga gis duñ ko fat mukk ci biti lañ koy teg foo ko fekk rek, maanaam ba bañ ko séddale ba muy jeex rek. ku leen ñëw jox leen ñu sotti ca, bu feesee ñu dajale saako yi noonu, waaye du dugg mukk ba bañ koy séddale ba muy jeex. kon imaam yooyu nga koy jox da nga leen koy jox ngir ñu di ko séddalewaat. kon daal asakay mburum koor nañ ciy farlu, am na solo lool ci bariwut. bokk na ci njariñ li rek loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, ughnuhum fi yawmihim haza ani su'al, mooy faqir yi di laaj asaka jàppale leen waaye ngir yàlla, ndax yàlla ba bu koree ñëpp toog si luise, ñëpp toog am jàmm, toog seen kër duñ dem di yalwaani. ci jàpp naa ne murum koor ni mu toll nga xam ne bëriwut, bu fekkoon ne ñëpp génne nañ ko te moom ñëpp la war, xool faqir yëpp ñi ñu ko war a jox nga jox leen ko, faqir xor muslim, jàpp naa ne day du ma ne danañ génn di yalwaani, waaye boog mooy fan yi korite gi moom ñëpp danañ toog di bégal seenu njaboot. kon nañ ci sonn bu baax asakay mburum koor ci xam ne lu am solo la. xam naa gën naa yaatu danañ dikkaat ci bunt yi ci toppaat ngir leeral li ci topp, waxaale niñ koy joxee ak xayma ji ndax dagan na joxe ko wala déet, ak li ci borom xam-xam yi wax rek lañ ciy wax.